a Cheikh Ahmad Bamba ñu xamé ko Xaadimul Rasul mu doon jëmm joo xam ni bala noo dugg ci dëgg waxtaan wi yell nañu def ci tuuti laltaay ci ay maamam fi ñu jaaroon ak njaboot yi ko yàlla feeñale seeni melokaan su ma demee ba dugg ci jàngat tasawufit danaa ci def benn laltaay ci tasawuf leeral ngir mi mu doon dund mooy lan ak lan la ci boroom xam-xam yi wax. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ni nitu yàlla la woon doonoon ko xam yàlla tudde boppam abdullahi wa xadimu rasulihi xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub yàlla la yàlla moo ko moom te boroom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom num ko neexe te kenn waru ko caa diingat naka jekk taxawaayam yépp ak i waxam la mu cay leeral mooy yàlla ku xereñ la te ku xereñ du def dara ci ludul xikma loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébal ko suñu boroom yàlla di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexe te du ko jàmbat du wonk du ko diŋatit doon ko nangu dogalub suñu boroom doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna lu ne rek mu fas ca ni yàlla mooy def lu ko neex lum doon rek da ci daan di gis xekkamam yàlla te mooy xerañuk suñu boroom loolu moo waral mu doon ko dundu ci xel mu dal doon ko set ab xol doon ko ànd ak sagoom jëkk muy feeñ ci Sénégal dafa daj kapp akum po daj kapp ak i caaxaan daj kapp ak yudul noona daj kapp ak sàggane diine daj kapp ak ndamoonte ci aw askan Sëriñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci yàlla woo leen ci sellal ak jaamu yàlla woo leen ci wéetal yàlla woo leen ci bàyyi ay bidaa woo leen ci jikko yu rafet Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm ju am li tubaab di tudde personnalité doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rek daje na ci moom doon ko am ab yëg-yëg doon ko dëgër ak nammeel loolu moo waraloon nit ñi di wommatu jëm ci moom am ci moom cofeel goo xam ni néew na ci histoire ku nit ñi wommatoo jëm ci moom ni nit ñi wommatoo jëme ci Sëriñ Tuubaa nan la meloon